أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki jullit ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah tey nag ñu fas yéene ñëw suñu dars si téere bii di lugatul muslim incha allah ñu ñëw si taaruf mooy xamante léegi ñëw si al mustawa al awal mooy si niveau premier nga xamante ñu ngi doog a toor ñu ngi doog a tàmbali voilà dafa am mustawa al awal al mustawa saani voilà léegi ñu ñëw si al mustawa al awal day dox diggante aarif ak xaamid aarif moom moo njëkk nuyoo ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xaamid ne ko wa aleykum assalaamu wa rahmatullahi wa barakaatu wa aleykum assalaamu wa rahmatullahi wa barakaatu mu daal di koy fay aarif ne ko ismi aarif wa anta ya axi masmuka ismi aarif wa anta ya axi masmuka mu ne ko ismi sama tur aarif aarif la man maa ngi tudd aarif wa anta ya axi yow nag sama frère masmuka nan nga tudd lan mooy sa tur loolu mooy ismi aarifun wa anta ya axi masmuka xaamid daal di koy tontu ne ko ismi xaamid ismi xaamid ismi xaamidun mu ne ko man maa ngi tudd xaamid gis nga ismi xaamid maa ngi tudd xaamid aarif ne ko hal anta taalibun hal anta taalibun mu ne ko ndax yow ab élève nga loolu mooy hal anta taalibun ndax yow ab ndongo nga ndax yow ab élève nga hal anta taalibun xaamid ne ko naam ana taalibun wa anta mu ne ko naam waaw ana mooy man taalibun ab élève la wa anta yow tamit lan nga yow nag loolu mooy naam ana taalibun wa anta waaw man élève la yow nag aarif ne ko ana kazalika taalibun mu ne ko ana kazalika taalibun mu ne ko man tamit de ab élève la ana kazalika taalibun léegi xaamid ne ko ayna baytuka ya axi ayna baytuka ya axi mu ne ana sa kër yow sama frère ayna baytuka ya axi ana sa kër yow sama frère aarif ne ko bayti fi maliyaar wa anta ayna taskun mu ne ko bayti mooy sama kër fii maliyaar mu ngi si maliyaar wa anta yow nag ayna taskun yow nag fan nga dëkk voilà bu la neexee nga ne bayti fii Tuuba bayti fii Dakar bayti fii Fuuta bayti fii Kaolack bayti fii Tiwaawoon bayti fii Tuuba ila axirihi ndax borom téere bi Pakistan la dëkk moo tax ville wala dëkk yi nekk Pakistan yooyu rek day indi misaal voilà Malira boo xoolee dëkku Pakistan la moo tax mu indi misaal boobu gis nga dina indiwaat beneen dëkk mooy Julistaan Jawhar boobu tamit si dëkk Pakistan yi ngi lay indi kon yow mi di jàng mën ngaa indi yow sa dëkk bu la neex nga ne bayti fii Touba bayti fii Dakar bayti fii Thiès bayti fii Mbour bayti fii Louga bayti fii Fuuta ila axirihi voilà léegi mu ne wa anta ayna taskun yow nag fan nga dëkk wa anta ayna taskun xaamid ne ko askunu fii mintaqati Julistaan Jawhar mu ne ko askunu mooy maa ngi dëkkee fii mintaqati gis nga fii mintaqati mooy région Julistaan Jawhar maa ngi dëkk si région Julistaan Jawhar bu la neexee nga ne askunu fii mintaqati Dakar gis nga askunu fii mintaqati Matam askunu fii mintaqati Thiès gis nga kon bu la neexee nga ne askunu fii mintaqati Dakar voilà aarif ne ko xasanan naltaqi fi ma baadu mu ne ko xasanan baax na macha allah naltaqi fi ma baadu mooy dinañ tasewaat incha allah beneen yoon naltaqi fi ma baadu dinañ tasewaat beneen yoon incha allah
léegi nag xaamid ne ko laa tansaana min saalihi duaay laa tansaana mooy bu ñu fàtte mu ko min saalihi duaay ak seeni duwaaw yu baax seen ñaan yu baax bu leen ñu fàtte di ñu ñaanal seen ñaan yu baax loolu mooy laa tansaana min saalihi duaay kon lii mooy bu njëkk bi mooy xiwaar bu njëkk bi bu doxoon diggante Arif ak Hamid bi nag niveau première la mooy niveau mustawal awal léegi nag incha allah suñu prochaine leçon ñëw si mustawa saani incha allah ñu ñëw si mustawa saani incha allah si kàttanu suñu borom voilà léegi ñu toppaat si nii ngeen koy toppee da ngeen koy jàng nag da ngeen koy remise da ngeen koy toppaat si def topp si di ko lire même bu dee 2 fois 3 fois 4 fois 5 fois loo si mën nga répété ko loolu am na solo bu baax a baax day tax sa làmmiñ bi miin ko léegi ñu ñëw bi baan bi ñu ko tekki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ni ngeen koy toppee assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu اسمي عارف وأنت يا أخي ما اسمك اسمي عارف وأنت يا أخي ما اسمك اسمي حامد اسمي حامد هل أنت طالب هل أنت طالب نعم أنا طالب وأنت نعم أنا طالب وأنت أنا كذلك طالب أنا كذلك طالب أين بيتك يا أخي أين بيتك يا أخي بيتي في دكار وأنت أين تسكن بيتي في كيس وأنت أين تسكن بيتي في توبة وأنت أين تسكن أسكن في منطقة دكار أسكن في منطقة جربل أسكن في منطقة ماتم أسكن في منطقة زيغنسور أسكن في منطقة سينوي حسنا نلتقي فيما بعد حسنا نلتقي فيما بعد لا تنسانا من ساله الدعاء لا تنسانا من ساله الدعاء kon loolu mooy darsu tey bi kon na ngeen abonné bu baax ci chaîne bi ngeen partagé bu ñu ñëwaat incha allah ñëw si beneen darsu kon nii lañ ko toppee incha allah ba téere bi jeex kon bii silsila la incha allah kon haza salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fi amanillah